seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum les amis Ngok. asalaamaaleykum mbokkum Jokko TV la chaîne la plus importance chaîne bi nga xam ne nee naa la fii lay xewee te fii la mburu mi tàngee te fii lay xoyamee chaîne bi nga xamante ni nee naa leen lépp lu fi bees ci réew mi lépp lu xeexaw ci réew mi ak lépp lu leen lëndëm ak lépp lu ngeen bëgg mu fii ngeen koy amee fii ci seen chaîne leader Jokko TV. tey nag ñu indil leen lu am solo lu am importance ndax nag dafa am xew-xew bu riis bu am démb boo xamante ne nii nag xam nga amoon nañu retard pour daw jëlee leen ko ndax tabarkal la tolluwaay la waaye tey nag daw si nañ ñëw nag génn leen ki nga xamante ni yéen a ko namoon yéen a ko doon laajte muy kan Fallou Ndiaye Benjamin Fallou Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay di nuyu képp ku ñu seetaan ci réew mi ak fépp ci àdduna bi di bëggee ñëpp di leen ziar di leen baalu ak di leen baal. Fallou Ndiaye Benjamin bokk internet yi ñoo lay laajte ndaxte nag démb dafa am xew-xew bu rëy boo doon def ndax ku ne Fallou Ndiaye Benjamin nga xam ko ci social ku ne Fallou Ndiaye Benjamin macha allah tabakalla ñu xam ko ci éducation ak bari kersa waxuma ko nag de réew mee ko wax yóbbante la boo xam ne nii ndax man képp koo xam ne damay dem jàkkaarloo yow dinaa dem gëstu laajte ba ñoo xam kii te soog a mën a ñëw mën a toog a ñëw réew mi ñoo wax sa mbaax réew mi ñoo wax sa yar tabakkal macha allah yàlla bu la ca dugg ñu yëg ni nag démb dafa doon def social bu am solo muy lan di joxe ay ndogu di joxe ay ceeb ak diwlin tabakkal la taal sa buntu kër togg benn jaamu yàlla ñu bëggoon a xam lu waral loolu. waaw loolu su dee woon damay gërëm nit yi waa Pikine di gërëm samay soppe muy waa Benj famille di gërëm sama famille ci taxawaay bi samay mbokk samay xarit ñëpp sonn dem ndax yoon bi woon waaw li ko waral nag mooy jaamu yàlla la rek ndax ku ne xam na ne weeru koor moom weeru ngëneel la weeru yërmande la weeru promotion la weeru partage la aussi ku ci nekk rek ci li nga am da nga ci mën a liggéeyal suñu borom ci jaam yi partager bokk ndogandoo waaw ci biir loolu nag sama waa Benj famille ñoo jël initiative bi ren mooy deuxième édition bi ñoom ñoo ko jël comprendre ko organiser ko créer ko waxtaan ceeg man ma ànd ceeg ñoom xam nga parce que tamit fans neex na lool waaye fans bi nga xamante ni day ànd ak yow di liggéey àgg ba ci sax di liggéeyal suñu borom fans boobu moo dàkkati ci fans yi donc lépp ñoom la man ma ànd ak ñoom gunge leen ci rek waaw parce que tey ku ne xam na ni wóor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma sax yool bi kenn xamul nu mu toll balaa nga jox ko mu lekk ba suur donc loolu kuñ ci woo ngay jullit ci doomu jullit danga ciy sawar moo tax ma ànd koog ñoom fas yéene koo def ay at di ñaan suñu borom kattanal ñu ba nga xam ne chaque année rek ñu gën a màgg di gën a yaatu. mais maa xam nga ni joxe ñam yombul joxe ci boppam moo yombul ndax alal moom sax ci xol borom Fallou Ndiaye Benjamin fan la jëlee tabe boobu ak yéwén boobu loolu doon la wala sa jikkoy bopp la. waaw non c'est que roy lu baax rek lañ ci jublu parce que tamit nag dañ maa tuddee Serigne Fallou Amar benn ñaar may taalibe Serigne Touba ñett may doomi Mass Ndiaye ko nga xam ne dégg nga ko ci tawe ak bokk ak doomu aadama yi dañ ñu fu jóge macha allah dañuy roy rek di ñaan suñu borom kattanal ñu ba ñu mën a continuer ci yoonu mbaax boobu noonu parce que tamit suñu borom dafa fonk doomu aadama yi trop waaw te képp koo xamante ne nii yaa ngi judd ci jullit say waajur duñ jullit war ngaa jéem a góorgóorlu ci yoonu yàlla te lu mu néew ku ne xam na ni moom fonk doomu aadama jox ci doomu aadama partager ak doomu aadama jël sa doole tamit def ko ci doomu aadama yi li ko ci gën a gaaw bariwul. ñu ñaan suñu borom bi ñu kàttan ñu gën a partager di bokk jàmm. waaw loolu sa jëw la bi ma laajtee tamit leeral nañ ma ni xale bu ndaw mën na laa yendal fii
ak yitte bi nga xam ne importance bi nga xam ne danga koy jox doomu aadama ak supporter yi ngay supporter doomu aadama yi ak ñi nga xamante ni sax ay waylaagu lan yàlla xiir leen ci yow ñuy daw di ñëw ci yow lan moo sa secret Pape Ndiaye. man secret non du secret mooy li ma wax rek dañuy roy bu baax daal dañuy jéem a baax rek parce que suñu borom rek a xam waaw ñun daal bu weesoo musicien bi ñu doon artiste bi ñu doon dañuy góorgóorlu pour baax waaw te loolu moom yàlla nañ ci suñu borom kàttanal rek ba ñu baax daal. kon daal yéen a ko déggoo kon ku bëgg a roy Fallou Ndiaye Benjamin wala nga def ko sa idole li ngay njëkk a def ci sa bopp mooy éducation de base ak baax yéwén ak loo yor bokk koog jàmm yi kon loolu mooy li nga xam ne mooy jikkoy Fallou Ndiaye Benjamin macha allah yàlla na yàlla la fa cat ñu lay ñaanal suñu borom saxal la ci ba nga xamante ni sa jikko ji dara du ci changé macha allah mais dama laa dégg ci say kàddu nga ni Benjamin famille Benjamin famille lan moo ko tax a jóg Fallou Ndiaye Benjamin moo ko créé wala ndax da nga am ay fans yoo xam ne ñoo la gis bëggal la seen bopp jóg formé la waaw daa am ay nit yu ko créé boo seetloo bi mooy deuxième fois Benjamin famille di am njëkk na am boobu def na presque 6 ans ci ren ñi tam bi ñuy créé seen bos li tax mu neex ma mooy dem nañ ba presque ay 1 an sans ma yëg ko ñuy doxal seen ak seen bopp ñu demee ba affaire yi yàgg ci dama président bi seet si ànd ak waa bureau bi ñoo waxtaan ak man wan ma datu groupe WhatsApp bi ñu ko créé ak seen façon cotisation ak ni ñuy doxee ak yoon bi ñuy doxal ci groupe bi lépp ma ànd ceeg ñoom kontaan ci wax dëgg yàlla léegi ñu demee ba ci biir ñu ñëw am seen i projet waxtaan ceeg man ma ànd ceeg ñoom it nag parce que kenn ku la bëgg jar na la dee ngir ñu la bay rawatina nag ñi nga xamante ni tey maanaam mu néew mu bari ambition la ñu am ba mu doy bëgg la te yàlla tax chaque jour ñuy xool lay avancer waaw pression aussi laa ci am ndax ñoom wax dëgg dama jàpp ni defuma lu tax ñu war ma teg foofu noonu mais xam ne suñu borom moo namu loolu waaw di ñaan rek suñu borom seen yaakaar ci man ak ni ñuy bëgg Fallou Benjamin di mel saa su ne suñu borom di ma ci dimbali ba seen yaakaar dañoo tas ci man. allahumma amiin macha allah kàddu yi rafet na am na solo mais ku ne Fallou Ndiaye Benjamin ni Wally Ballago Seck ñu bëggoon a xam say relation ak Wally Ballago Seck ndax nag coow li bari woon na fan yii ci ginnaaw ñu seetaan la nga wax ak Wally Ballago Seck ba suuf ci suuf ñii naan da ngeen am problème ñii naan histoire la ñii naan du histoire lan mooy sa relation ak Wally Ballago Seck. waaw sama relation ak Wally mbokk la moo ci jiitu peut-être ak aussi mu nekk sama xarit mooy deuxième bi troisième bi ñu dem ba suñu borom boole ñu nekk di liggéey di ànd di liggéey mu nekk suñu patron wax dëgg yàlla di ko baax ñu sekk lu nekk ci àdduna waaw relation yi daal macha allah noonu la demee deret la mbokk xarit seex ak patron waaw noonu la demee. mais gars yi dañuy woon sukk bi histoire la woon ne lu xam foofu. ah non gars yi dañuy wax rek histoire du am ci man Wally nañu ñaanal rek suñu borom gën ñoo dooleel gën ñoo boole gën ñu jubóole ba ñu mën a di ànd di bégal fan si. kon wax amul dara xewul li xale yi di wax. dara xew. jàmm ak salaam. waaw léegi ku ne Fallou Ndiaye Benjamin ni Rita Mbale ñëw jëngal dëkk bi toj dëkk bi même boo xamul Fallou Ndiaye Benjamin sax bu la nee càng nga ne géej jaar léegi nag ñu bëggoon a xam loolu moom fan luy secret Rita Mbale bi ak Rita Mbale bi nan la ñëwee ci yow. waaw Rita Mbale dafa ñëw naturellement rek naturellement la ñëwee rek ci ñun ni ko nit ñi ak i itam ni ko nit ñi sénégalais yi di ko consommé wax dëgg ñu am ci fierté di ci sant bu baax a baax ndax loolu rek moo tax ñuy liggéey pour lu bégal fans yi ak lu bégal Sénégal macha allah Rita Mbale daal mu ngi noonu rek. mais après Rita Mbale gars yi dinañ defaat nga leneen mais dafa mel ni ba moom toppoo promotion bi wala yaa ngi ci promotion bi. waaw non def nañu jàmbal. def nañu jàmbal te ñu ngi koy bëgg macha allah. ñu ngi koy TikTok gis naa li TikTok yeeg yëpp parce que bi muy génn aussi ñu ngi fekk ñuy dem Gambie. nekkoon ci tournée. comprendre nga yàggul dara aussi ku ne xam na ni yàggul dara ñu woor quoi. waaw léegi promotion bi ñu ngi ci incha allah. mais yaa ngi koy foog. waaw ku bëgg seen am daal na dem ci seen YouTube bu Fallou Ndiaye Benjamin. indi jàmbal. wax naa ko ba tay moo dàq Rita Mbale foofu macha allah.
yow loo wax dafay neex nit ñi parce que gis naa nga li nga waxoon Wally Seck mu neex la mu neex ma mu naqari la mu naqari ma far force léegi couple yi sax dañ koy def seen mariage yi ni xale yi di ko TikTok bëgg ko lool lan moo tax yow macha allah loo génne nit ñi bëgg ko. ah xale yi jigéen ñi tamit dégg naa dañ laa topp te Benjamin am nga jabar Benjamin am na jabar. Benjamin am na soxna kay. waaw macha allah. mais xale jigéen ñi ni la toppee moom say xarit lañu dangaa nu mu demee foofu sa digg relation xale jigéen ñi. fan sax artiste rek. relation fan sa la ak artiste xale yu jigéen ak yu góor yëpp la nga bàyyi ñu góor ñi. jigéen ñi dañ laa topp de dégg naa sax am nga ñaare di ko nëb. fans daal relation ak xale jigéen ñi. fans la ak seen artiste. comme yu góor yi. man la demee waaw. sàcc nga fa mais garaawul nañ la ko bàyyi noonu rek mais naka la Fallou Ndiaye Benjamin di dundee koor gi ku ne xam na ne musicien bu koor amee du joué naka nga dundee koor gi. waaw dañ koy dund naturellement rek comme ni ñu koy dundee chaque année. di profité comme ni gars yi wax. weeru jaamu yàlla la ndax jaamu yàlla sax amul weer. waaye weeru koor li tax ñu gën cee taamu jaamu yàlla mooy. bonus la promotion la te loolu def ñu ful ko ci lu baax. donc moo tax ñu ci profité rek waaw ñu ngi koy dundee gën a concentré wu ci suñu borom ak aussi bu ñu ndogoo ba pare souvent kii bi ci lay ñëw inspiration bi ci lay ñëw ñu dugg ci studio bi rek créé loo xamante ni après ñu mën koo jëmal fan si yeeg Sénégal yi macha allah. su ma la déggee dafa mel ni Fallou Ndiaye Benjamin am na lu bees muy togg. waaw ñu ngi togg mais yooyu yëpp code la incha allah bu ci kanamee tuuti rek gars nañ ci jot. incha allah nga xëpp ko gars yi. waaw te dangereux nag dégg naa ñu ne yow yaay président kuy Marimbis dëgg la. loolu 10 ans bi quoi loolu. gars yi laa ko déggee de damaa laajte rek ñoom moo ko. waaw gars yi dañoo baax rek mooy li ma la wax rek. seen yéene daal ak seen bët bi ñu may xool. yàlla na suñu borom def bu waaw mu gën a kawe daal gën a jëm ci kaw incha allah. te ñu ngi ciy gën a góorgóorlu di gën a. jàng na alxuraan. Fallou Benjamin jullit doom jullit la ñaari jullit dama jur. te loolu damay bëgg di ci ñëw tout le temps. ndax Sénégal des fois dañuy jaawale artiste mbubu artiste bi ñu bëgg ko jugé réellement parce que tey booy dem sa bureau xam nga tey mënoo dem sa bureau di sol kilot wala nga sol maillot da ngay sol costume wala nga sol lu gën a waaw lu jëm foofu aar bi ñuy def tam mbubu la rek bu ñuy sol dem def ko bu ñu paree dañuy delluwaat suñu kër nekk réel ki ñu nekk comprendre nga noonu la demee il faut gars yi tam ñu gën a respecter artistes yi xam ni réew mu dox sans culture waaw te art ak culture dafa bokk ci li doxal réew macha allah te boo seetloo waxoon naa ko suñu hymne national ci boppam art artiste la ñu njëkk a waxal ndax Senghor mi ko bind dañuy pincer tous vos corps à frapper les balafons xam nga kii pincer kooram kii tëgg balafon kooku artiste kon hymne national bi ci boobu artistes yi lañ njëkk a waxal léegi nag ci biir artistes yooyu am na ci ay wàlliw maa la wax am na ci ay jàngikatu alxuraan ñu wàccee alxuraan wàccewaat am na ci lu nee ngi ci macha allah ñu gën a bàyyi xel loolu mais Sénégal léegi da ngay gis artiste dañ koy classé ca ñu bon ña wala ñeneen ak ñeneen te loolu erreur la quoi. parce que man dama am say sot di ko seetaan te damay gis say wax yëpp Serigne Touba la lan mooy sa relation ak Serigne Touba. Serigne Touba de mooy suñu lépp. te suñu borom mu ñu nattoo ñu bëgg ko. dégg naa ku lay nax te jaar la ci Serigne Touba sax na nga nangu. loolu la yàlla dogal. maa ngi koy sant bu baax a baax rëccu ma lu ma ko bëggee te chaque jour it bis bu yàlla sàkk moon ma boppam ak fi ma ko toll. waaw yaa ngi doon wax benn saar dinaa tari benn boo xamante ni nii gars yi xam ni Benjamin parce que saar boobu nag man dafa bokk ci saar yi ma gën a fonk gën koo bëgg te xam naa ni saar la boo xamante ni suñu borom du saar bu yamamaay nii ndax bi muy wàcc ci seen Mohamed dig naa dañoo escorté dañ ko escorté malaaka yi dañ ko escorté ba ci yonent bi
muy ayatul kursi macha allah. ñu ngi lay déglu. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. Allaahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zaa lazii yashfa'u indahu illaa bi-iznihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. amiin amiin jërëjëf. loolu am na solo. loolu am na solo kon nag nit Sénégalais yi foog ñu tey bañ di jaawale personne ak personnage ndax ki nga xam ne dafa nekk ci li muy liggéey bokk la ki nga xam ne nii ma nga biir këram ndax bi ma ñëwee fii taxaw na lu yàgg di la xaar ngay julli kon nit ñi nañu def ndànk ci nit ñi ndax wàll yi dañuy làqatu fu ne di sol mbubb mu ne kon nañu def attention moytu nit ñi bàyyi gis nit rek juge ko dëkkal ko ci néeg yi mu dëkkul Fall Benjamin ñu ngi kontaan ci yow macha allah waxtaan bi am na solo doyaluñu sax nag waaye nag xam naa dañ koy ritabale fii rek bu beneen yoon sa dernier mot ci émission bi foofu lañu wax. waaw sama dernier moom mooy di béggawaat ñu doon seetaan di leen baalu ak bu baax di leen baal. di ñaan suñu borom boole ñu jéggal Sénégal yàlla dafa jàmm sax tàkk. jërëjëf. looy ñaanal Jokko TV. Jokko TV ca kaw ca kanam. jërë ngeen jëf kon mbokk internet yi loolu lañ leen di lool fii ci seen bu am solo bi nga xamante ni moom moo di Jokko TV nga xam ne fii la lépp di leere fii la lépp di xoyamee fii la mburu mi di tàngee tabarkalla macha allah ñun di leen Fallou Ndiaye day seme defe naa ne li ñu waxtaanee fii dina leen neex kon nag ñu ngi leen di jox di daje incha allah ci beneen élément ci beneen émission à la prochaine.